أيسمن الله بجوني إبليس إن عديته بيارني أيسمن الله بجوني إبليس إن عديته بيارني نفعني خير الله بالذكر كل عزمي جوكر وعلمني الرحمن في السفينة بأنني خطيب في المدينة بياني وأولد كناكي من كل جانب المناكي أسبحني الله في كرمسا خبر المبارس وحني خلبسا دماني الرحيم جندا نكو بما أخنى لتساوي يسرني وقال طالب الولي من خادني ما خاب عن كل ولي لخاد على بدر سودا من زازر الواسي والمسودا يقول لي عز نقول الله تكفير لا اله الا الله زاغ الخير الله فيما يرضى ما زاغ قلبي واهل الجنه لله قد وصلت حب الدرواه وسالني حماد البلوى كتابتي قبل لك البلوى كفى حياتي هي المدخولين علمني حليم النسافر ممن يشاء وكفاني كابرات لم يرني ان تكون مبتاد دائم لخبي او دائم فاسقات يسر لي جميل عند مولكات من سالني عن جانب المشركات ربات مني كان عند واسعا خادني كالكنيد الوساتعات مدلي الانوار عند سلمات وسالني من كفاني صدمات سعادتي عند اله الله بشارة عند سوي الملايين سمصطفى عبد القادر مدينون كربني وقت سنوات مباشركم دلبي طوبى بسم وذكر بقي فدار سلام وكن واتكم سرد واتكم بقي سيخل تنقص تمام جيت بدك جيت أجدكم ونفني نصب قدي لكم سنوات لكم سرطاني كندكم سنجي بمولكي نين في فتور من كان لكم من كان تبنكم سنجي نين بمولكي نين في فتور من كان لكم من كان تبنكم سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. boo xam ne moo bàyyi ko ci mbooloo mi muy seen hëddiya di nga xam ni day lu néew ci lu waroon a bari ñu wax ne dañ ko yëkkati teg ko say loxo sàkku nga dolli leen a ñaanal bu baax ba li ñu yéene liggéeyal seen moom jël sa maam yu mën a xool ci lépp suñu borom defal leen xéewal defal leen jot ak mucc ak kàttan xam naa adi te ñu ko baaxoo waxee rek néew na lool waaye li si mag bi waxoon ni addiya akub liir ñoo yam tuuti wala tuuti dara la ndax mën naa doon lu ne ko liggéey kon xel yi teew na lool suñuy dëkk suñu yéene ci yow mboolem suñu saxaar indi day liggéey na ko ren buñ ko yëkkati woon teg ko seen loxo sax wan na ginnaaw xaaral la suñu loxo nga ñaanal ñu teewul xeeb nañ ko lool waaye day bi mu sosoo da sosoo sa ndigal la ñu joxoon ci lañ teg suñu tànk ci lañ ko fas yéene teg muy tàmbali seen mot jëm ci tey jëm ci moom loolu nag dara jub ci këru boppam yi nga xam ne ci la nekk waaye bisu boppam yi nga xam ne ci lañ koy ñaanal ak mboolem la ca war a toftaloo lépp ba tax na fekk yi nga xam ne suñu subaa wax na ko ñu daayira bi liggéey na ko ren muy lu toll ci 1 million bu teg ay weccat waaye bu ci génnee fere ba noppi lépp lu ci des ci liggéeyu seen mot jëndi bépp rek ci lay xale jëm
kon sëriñ bi na nga dollee ñaanal mbooloo bu baax a baax ginnaaw loolu mu mel ni am na ab liggéey wala ay liggéey yoo xam ni fas nañ ko yéenee sumb ci at yi nga xam ne moom lañ dënmal bi atum 2027 bii ñu jublu yàlla ko fekk ak taw xamante ne lépp mu àgg ñu jébbal ko sëriñ bi tàmbaliwaat yeneen àggale ko yàlla mën na ko yàlla def ci barke seen bon jëkk ci biir loolu dafa am ci liggéey yooyu nag loo xam ni commission yi nga xam ni ñoo ko war a saytu mën naa jël du ak dañu ko safafiya muy commission culturelle tey jii ci bëccëg amal nañu waxtaan lu yaatu jël ko xool ñi nga xam ni noonu la war a def ba jëmmal liggéey boobu xam naa bu ñu jógee jotaay yi suñu kuréel yi ba fa nekkoon te nekkal fa sëñ Mourou Mbacke yi nga xam ni moo jiite woon commission bi dana ma leeral lan tënk bu ko defee danaa ko jot di mbooloo bi yëpp ci biir ba nga xam ni moo ñu lëkkale waaye am tom boo xam ne nañ ko moom laa bëgg a lancé mbooloo mi fi teew yëpp pour mën a jëm yóbbaale ko mooy dañ see ubbi buntu jaayante nag loo xam ni lu yàgg ci yoonu murid la mën na naa wax si jiit na yoon ndax diine islam ci la jaayante tàmbalee yoonu murid fu mu àgg jaayante boobu fa àggale jumaa yi Seexul Xadiim yi itam mu mel jaayante bu murid jaayante rek moo ko gënal noonu kon que sëriñ moo di jëf ji fu mu àgg nañ xam ni jaayante boobu lañ la fóor a yóbbu buntu jaayante bu gàtt te yomb te neex a sàmmoonte lool waaye nag ci ku am pas-pas am itte ba noppi am taw bi liggéey sëriñ bi ñu wax ni képp koo xam ne ñu ngi dégg sama kàddu da nekk ci jotaay moo xam bokk na ci daayira moo xam bokk ci daayira moo xam bokk na ci njabootu sëriñ moo di jëf wala mu bokk ci taalibe yi ak mu mën a doon daayira loolu daayira yi am na lu fas yéene liggéey sëriñ moo di jëf ci weer yi ñu gën ma fas yéene tàmbali leen soxna yàlla waaye dañoo bëgg ñëpp seen ñax dem si ndax bu seen moo di jëf di fay bañ a fay ay sadaatam kese waaye fay mbooleem ñu yëpp rawatina taalibe yi ñoo xool ni dañoo soxla juróom benn fukki murit yaakaar naa loolu jotaay bi rek fi nekk ëpp na lool lu mu gën a bari nag gën waaye lu néew néew moom nee nañ buñ sañoon bala ñuy àgg ci màggal Tuubaa juróom benn fukki murit daan jaayante kenn ku nekk ak junni muy 5000 francs yéen bokk soxna yi nag moom kenn musu leen a man kon da ngeen taxaw leen ci jàmmal sëñ Moudou Habib moom sëñ Abdourahmane moo koy saytu moo koy dajale bu ko yónnee dana ko bind bu ma ko yónnee man mii danaa ko bind jotali ko waaye bu ko yónnee si Moustapha Sy Touba yi itam dana ko bind dana ko jotali waaye daal nañu xam ni 300000 francs lañ soxla muy juróom benn fukki góor yàlla wala juróom benn fukki mbir moo xam góor moo xam jigéen kenn ku nekk ak 5000 muy junniy dërëm muy li mu alfon lañ soxla bu dégg suñu kàddu te nekk ci jotaay bi dafa ñu ko woon saa boo fi jógee bala ñu àgg ci Magal Touba li ma ko waxee léegi boo ko joxee wala nga ko si njëriñ wala si Moustapha wala pour la ngay ci boole boo ko yóbbante rek incha allah maanaam dana ko def léegi seen borom jot léegi nag ñu ciy waxtaan général si mu raw daal di ñii moom si tubaab yi daal di bii buntu boobu daal di am lu waaw kon kon tey jii maanaam kon tey dana yem waaw kon maa ngi leen wax ni seen kóodu ubbi la buntu boobu lambu addiya jënde addiya moom itam daa jaayante kon ñaari jaayante ndax ñaari junni la joxe waaye xalifa bi nga xam ne moo ñu def yëpp daal di lay génne moom itam ab jaayante ndax wax naa leen foofu ngeen junni lañ soxla ba muy juróom benn fukki mbëri bu ko ëppee nag moo gën kon loolu laay naan si yëpp la ci bokk yam waa dëkk beeg bokk yeeg xam la kon bàyyi bu baax mu ngi bàyyi bu kay dara bàyyi moom itam ñëw na képp koo xam ne daal mën ngaa ñëw na nga ñëw ku njëkkalu daal li ma wax rek boo diggee ci daal bi Magal Touba la ñu wax la ñu àgg daal bëgg nañ bala ñu àgg ci gàllankoor liggéey bi fas yéene liggéey seen borom jot ñu sottal ko waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo ne am na lépp yàlla ko yàlla jàpp na xëy na dama koy junj noonu rek waaye danaa ko leeral ci biir bàyyi daal waaye yàlla si wax boo ci yéen yëpp rek ñu ngi sant ñëpp ñu gërëm ñëpp ñu sant waa dëkk bi góor ñi dem ba nga ndaw boole teew ak teew ñëpp sant nañ la gërëm nañ la ñu sant waa day bi mbokk yi dëkk doy sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp loolu lan la woon nañ ko jottali woon mbooloo bi xam naa moom lay tëdd ba dafay fexe leen sama jaay ci lañ ko bokk ci bu ko defee ñu gërëm jotaay bi kon bàyyi Cheikh ak imam bismillah rahmaani rahim
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. إخواني المستمعين الكرام، نحييكم تحية الود والبهجة والسرور، ونقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه الجلسة الإسلامية تصديقا لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم صدق الله مولانا العظيم. kon mbokk jullit yi fi daje di sataati seen war di gàtt ñu ngi leen di jottali nuyoo boo xam ni mi ngi bàyyi koo ci xalifab sëriñ Mor di gàtt muy maam Thierno. mi ngi leen di nuyu yéen sataati sëñ Mor di gàtt nuyu cofeel nuyu mbégte ci jataay bii nga xam ni jataayu lislaam la. sëñ Thierno nag jataay bii de benn jataay bi du ko kaay ci lislaam. nee na siggal ngeen ko siggal ngeen sëñ Mor di gàtt siggal ngeen dëkk bi. nee na mu ngi ñaan yàlla ci barke sëñ Mor di gàtt yàlla na leen yàlla siggal. nee na taaral ngeen dëkk bi lool waaye nii ngeen ko taarale sëñ Thierno nag mi ngi ñaan ci yàlla yàlla na leen yàlla taaral. nee na mi ngi ñaan yàlla guddal seen fan te wéral leen te may leen wërsëg mu bari lool bu ngeen mën a liggéey ci seen kër maam. nee na yéen de seen taxawaay rafet na. nee na bokk na ci li ko gën a neexat mooy fonk bi ngeen fonk alxuraan ak sunna, fonk bi ngeen fonk Sëriñ Tuubaa ak xasidaat yi, fonk bi ngeen fonk seen maam seen Mor di Gàtt ak dëkkam bi. ndax am na ci ñoo xam ne fañ jógee sori na. seen Thierno nag ñu ngi boole ci biir ñaar bi ay daamar yu ngeen di ñëwee fii ci dëkk bi nee nañ ko ci boole ci seen pas-pas bu rëy. kon xolam sedd na buy bari na fu mu leen di ñaanale te man ak moom ak yàlla rek fay nekk waaye xolam sedd na buy ci yéen. day wax toujours ni ku la gën daa gën ñu ànd ak moom. waaye yéen de taxaw ngeen ko ci gën ngeen ko jox ngeen ko cër. nee na mi ngi ñaan daal képp koo xam ne su daal sëñ Mor di Gàtt nga yal na la yàlla yëkkati foo bëgg a egg ci lislaam yàlla na fa yàlla eggale, foo bëgg a egg ci xam-xam yàlla na fa yàlla eggale, foo bëgg a egg ci wërsëg yàlla na fa yàlla eggale, foo bëgg a àgg ci biir kasaalika ak farmu bi. sëñ Thierno mi ngi leen koy ñaanal. nee na ñaan gi nag yéen ñëpp la ko ñaanal moo xam góor la moo xam jigéen la. nee na gis na seen taxawaay bu rafet ci dëkk bi. nee na xolam seen dina buy. nee na wax dëgg yàlla nee na na ngeen xam ni sëñ Mor di Gàtt bu ngeen la dellu si ma itam yéen di ngeen defar seen toogawaay seen toogaay. donte ne sax dugub bi ndax moom mooy sëñ Mor di Gàtt waaye nee na suñu ñëwaatee itam yéen toogaay bii ngeen toog du ngeen ko soppi. nee na kon rek ñu gën a fedd di naxasaa yi baax a baax rek waaye nee na ngërëmam moom am ngeen te ngërëmam su ngeen ko amee am ngeen ngërëmal sëñ Mor di Gàtt te ngërëmal sëñ Mor di Gàtt ki bu baax wóor na leen am nga ngërëmal sëñ Tuubaa. Yàlla léegi noonu la demee ba ci suñu borom subhaanahu wa taala. kon léegi wóor ni ko am ngërëmal sëñ Mor di Gàtt rek am nga ngërëmal yàlla ndax Yàlla léegi suñu borom la jógee jaar ci Rasulillaah wàcc ci sëñ Tuubaa ñëw ci sëñ Mor di Gàtt daa am ngeen gërëmal sëñ Mor di Gàtt ci Yàlla ñu ngi gërëm na leen xolam seet na buy. mi ngi leen di ñaanal ci saa yi mi ngi leen di ñaanal ci baas yi. gis naa fekk benn bis muy wax ne sa daal sëñ Mor di Gàtt maa ngi ci seen kanam maa ngi ci seen ginnaaw loolee nag ci jóg mukk. kon da ngeen xam ne fi ngeen toll ak ci li ngeen nekk lu ne bàyyi leen xel ne mi ngi ci seen kanam mi ngi ci seen ginnaaw. xanaa moom ñu ñaanal ko rek yàlla gën a guddal aw fan ndax bi muy door a ñëw fii di toog xalifa mënoon naa ñëw rek toog waaye léegi defu ko de. booy xool dañoo wax ne sëñ Mor di Gàtt mu nga fekkee woon sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor waaye sëñ Tuubaa sëñ Thierno bi muy door a toog mi ngi fekk sëñ Sidi Mokhtar Mbàkke Kajoor
dafa jël fii dem Daaru Muxti ci bàyyi seen xarit nuyu ko siyaare ko mu ne ko dina neex dina yàgg demal toog